أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي بابتداء جفجل السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan sa borom boolu jàmm dellusiwaat nañu benn yoon seen jataayu xidmatul xadim ci ñu ko amal seen mbokkum taalibe seenum doon la Daawuda Jang ci jàngale Masaalikul Jinaan di ko amal alxames bi nekk ci waxtu wi ñoo ngi nuyu bokki daaray jëf jël yépp di ziyaara bu baax Cheikh Moustapha ak soxna Mam Fatou ak mbooleem bokk yi ñu bokk ak keppaangu gi waaye di nuyu suñu sëriñ si ne ci biir daara ji yépp rek di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di ñaan sa borom boole nu ko donc woon ci Masaalikul Jinaan toll woon ci faslu bi nga xam ni dafay jàngale lu jëm ci wàllu àdduna ak gàllankoor gi mu mën a gàllankoor jëmmi doomu aadama ji foofu lañ tegoon suñu baaraam amoon nañ ci ñetti bind foofu lañ koy teggee incha allah moom ñoo ngi taxawoon ci waari danna foofu la ñuy ñu dellu ginnaaw tuuti rek jëm ko firi wéyal bunt bi incha allah ñu dem ñëw su ko defee sëñ bi dafa waxoon foofu ni waari danna mooy te nga dëddu am moom walif nit ñi la dal ittibaar yi fa wane gannaaw ga waa ak si ak savaan wa waq na muy ta nga doy loloo bi ilmil baari ci xamuk yàlla mu yaa ji bind ja dañ caa waxoon ni doomu aadama yi day su fekkente ni ñi ngi lay wax ju ñaaw ak di la dëddu ak di la dëkkal fu ñaaw na nga seetaat yow jëmmi ji sa bopp na nga jël mbir yépp moomale ko sa borom xool ndax lii ñuy wax ci yow mi ngi ci yow su fekkente ni lii ñuy wax mi ngi ci yow nga tuub ku sell delluwaat ci suñu borom ñaanaat suñu borom mu jéggal la ko su fekkente ni umpale képp a tax ñi yëkkati kàddu yu ñaaw di la ko moomale di ko jëme ci yow da wax ju naqari te bi nga seetee mbir moom xam nga ni mbir moom li nekkul ci yow kon su boobaa mbir moom wóor laa metti na nga doyloo rek xam gi ko saa boroom xam maanaam xam gi la suñu boroom xam mu doy loola mu doy la sëkk ndax doomu aadama yi mën nañ la wumpale ba di la waxal lu baax loo xam ni amaana sax nag nekkul ci yow mën lañ laa mere itam ba di la waxal lu ñaaw loo xam ni wax dëgg mën naa am nekkul ci yow ñaari yooyu yi ma wax nag lépp lu ci am dangay seet su fekkente ni wax ju ñaaw la nga seet ndax loolu ngi ci yow su fekkente ni mi ngi ci yow nga tuub ko dellu ci suñu borom mu ñaan ko mu jéggal la ko su fekkente ni lu rafet la lu baax la lu ñu wax ci yow te yow wóor na la ni mbir mu mii de nekkut ci yow yaa gën a xam sa bopp waxoon naa la loo xam-xam demb ma demb gën laa xam demb te it li ngay xam-xam sa bopp sa borom a la gën a xam sa bopp kon su boobaa da ngay ñaan yàlla mi la suturaal ba doomu aadama yi gis ñu say sikk ba di la waxal lu baax loo xam ne nekkul fi yow nga ñaan sa boroom loolee nit ñi di njort ci yow ba di la ko waxal nga ñaan suñu boroom mu def ko ci yow te ñaan yàlla mu wéy di la suturaal ba ayib yi nga xam ne moo nekk ci yow nit ñi bañ ko xam da ngay ñaan suñu boroom tàggoog ayib yooyu kon doomu aadama yi lu ñu la xam-xam jàppal ne yàlla la gën a xam te it yow yaa gën a xam nit ñi sa bopp kon ni nga gënee xam nit ñi sa bopp noonu la la sa borom gën a xamee sa bopp kon su fekkente nit ñaa ngi lay wax lu ñaaw ak di la dëkkal fu ñaaw ak di la wax lu naqari doy lool rekk nag xam gi la suñu waroom xam ci li nga nekk loola war na la doy sëkk wëlif nga leen di tontu ak di jàmmaarloo ak ñoom foofu la ñu tegoon suñu baaraam ci bind benn weesu dañ ko bëggoon a boole noonu ngeen mën a daqale ndax li nga xam ne moo nekk ci suñu kanam léegi nga mën a xam jàppale bind boobu incha allah kon loolu la fàttali woon tey mooy bind bi fii lañ ko tàmbalee ci wanzur mu ni wanzur te ngay xool ilayhim jëm ci nit ñi abadan ba faw bi aynayni
ci ñaari bët ayni zariatin ci bëtub saria bi amrin ci digle bil huda ci ak njub wan nahiin ta ngay tere aydan ba tey an jamii al munkari wolif mboolem yi nu sib maa iqaamatin ànd ak taxawal al hududi gëtën ya wala nga ne maa iqaamatil hududi ànd ak taxawal gëtën ya waskur te ngay tudd baa nga ni te ngay sant i'zaanahum seenuk rafetal in ahsanu ndeem rafetal nañu te kat nee na sëriñ bi nee na foo toll da ngay xoole nit ñi ñaari bët bët bu njëkk bi mooy bëtub sariya bëtub ñaareel bi mooy bëtub xaqiqa bëtub sariya bi mooy jàpp ni nit ñii de lu ñu def seen coobare bopp képp la lépp lu ñu ñàkk def itam jàppal ni seen coobare képp la bi maanaa doomu aadama yi suñu defee lu baax ñoom la soob suñu defee safaan ñoom la soob ñooy wëlbati seen bopp su ko defee kon foo tollu nga leen di digal lépp lu baax lu sa borom digle te di leen tere lépp lu bon comme ni ko alxuraan waxee ni xeetu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo gën ci mboolem xeet yi te liin ko tax ñu gën ci kat mooy fu ñu toll dañuy digle ak mbaax waaye tamit di tere safaan ba kuntum ghayra ummatin urijat linaas ta'muruuna bil ma'ruf wa tanhawna 'anil munkar yow nag kon jàmm bi foo toll di digal nit ñi lépp lu baax te itam di leen aaye lépp lu bon digle ak tere nag suñu ko waxee nag daa am ay sart su la wéeree ni yow mi xàmmee lu baax xàmmee woowu lu baax xàmmee woowu lu bon kon na ngay moytandiku di tere baa ngay digle watandiku di tere baa ngay digle ndax man ngaa tere loo xam ne kat dañ ko digle waaye man ngaa tere loo xam dañ ko digle kon na ngay wuurlu bu baax a baax ba jàng ba xam lan la saa borom digle ak lan la saa borom tere nga bañ a jaawatle ndigalal yàlla bañ a jaawale di tere suñu borom kon digle tere daa am sart yu fa dox niki noonu itam war naa doon jëmm joo xam ni itam war naa am kàttanu maanaam kàttan ak mën a dindi mbir moomee su fekkente ni mën na koo dindeeg loxo niki noonu itam su fekkente ni mënu koo dindeeg loxo nga xam ne mën naa doon jëmm joo xam ne su ca waxee mu deñ kon mu sañ caa wax ngir mbir ma deñ su fekkente ni jëmm la joo xam ni maanaam su ñëwoon di ci yow di digle baa muy tere mun naa am problème ba mu nekkoon 50 mën naa yokk ba nekk 100 kon su boobaa kooku suñ te digle suñ te tere ndax fekk na problème bi nekkoon benn mu yóbbu ko fukk kon day fekk day doon koo xam ne ku yewwu lay doon ku mën a maslaa lay doon waaye ku mën a dindi mbir ma lay doon benn mu dindee ko ci loxoom baa mu dindee ko ci làmbañam ànd ak itam loolu yëpp itam dafa war a ràññee xam lépp lu ñu digle xam lépp lu ñu aaye kooku lañu wax ni moom mooy digle ak a tere niki noonu itam képp koo xam ne dafa def lu ñuy tere nga aaye ko jàpp ni moom mii moo ko coobare woo nga laay biir ko ngir mu bàyyi ko bañ caa delluwaat ku def lu baax itam nga sant ko ca gërëm ko ca te ñaax ko mu gën a góorgóorlu ku la defal lu baax nga sant ko gannaaw bi nga santee suñu borom waaye nga bañ a wax ni kii de lu baax lii mu ma defal yàlla rek ko dogal mu defal ma ko yàlla la soob mu defal ma ko déedéet doo doxee noonu de danga koy xooli bëtub sariya bi dangaa war a jàpp ni kii de lii mu ma defal moom mii la soob mu defal ma ko su ko neexutoon de du ma ko defal mukk nga sant yàlla nag mi ko jaare ci moom te sant ko moom nit ko kii te gërëm ko lépp lu la doomu aadama bi defal ci coobareem nga xam ne su ko defutoon
maanaam dara du ko ca fekk mu soob ko rek mu defal la ko kon nanga ko ca sant waaye nanga ko ca gërëm ginnaaw ba nga jiitalee nag sant yàlla gi te gërëm yàlla gi te bañ a wax ni lii moo waa ji defal day yàlla dong la soob mu defal la ko su nii xuutoon yàlla duma ko defal déedéet doo wax loolu de doo ko wax loolu de bul delloo mbir mi ci xaqi xaba déedéet waaye da nga koy xoole bëtu sharia ba pare doo ko delloo ci bëtu xaqi xaba da ngay jàpp ni yàlla maanaam moom la soob mu def ko su ko soobutoon du ko def kon noonu nga koy xoole kon noonu la ñuy xoolee noonu la ñuy jàppee bëtu sharia bëtu ak bëtu xaqi xaba mi ngi gudd doomu aadama bi su la defalee mbir da nga ko caa war a sant war ko caa gërëm waaye tamit nga dellawaat mbir mi ci suñu borom doo ko dellawaat mbir mi ci suñu borom dellawaat bu ngay delloo mbir mi ci suñu borom loolu mooy xaq-xaq bi waaye sariya bi mooy da ngay jàpp ni lii mu ma defal nii daal coobareem rek a tax mu defal ma ko moo tax mu defal ma ko bañ a jël mbir mi rek ni maanaam moom suñul bañ fal force dama ko war a defal déedéet waaye da nga ko war a delloo loolooy tax nga mën koo sant mën koo gërëm delloo gi nga koy delloo ci mbiram ni lii mooy defal nii daal maanaam dëgg-dëgg maanaam coobareem rek a tax mu defal ma ko loolay tax nga mën koo jox wàcc waayam sant ko ca gërëm ko ca waaye nag bëtu xaq-xaq bi mooy moom suñu ko bañ waaw yàlla moo bindoon ni lii dana la ko defal loolu kon noonu la ñuy déggee ñaari mbir yooyu kon da nga koy xoole bëtu sariya waaye xoole ko itam bëtu xaq-xaq kon ñaari bët ngay xoole mbir moomu kon mi ngi noonu lañ koy déggee mu jàll ci beneen bayit mu ne waa ay nii xaqiqatin ak bëtub xaqiqa moom leen di bi ofrin ci ngàntal ga maanaa ci nangu seen ngànt bañ leen a yedd ind seeni fañaaw ga maanaa ci lañu jëf tamu doon lu ñaaw wala tuwaashum te bu leen di jàppe bi ma ca la nga xam ni asawka daañu la ko moy aw manaawka wala def na la ko tere minhum ci ñoom aw azarka wala sax sak lor di dellu ci ñoom li annahum ngir ndaka ñoom fii abbati rahmaani nekk nañ ci ngëbug yàlla may aji yërmande ji wa jabrihi ak forceem maanaam ak noteel mooy forceem fii kulli ma awaani ci mbooleem jamono yi niki noonu itam li mu bëgg a wax fii nee na ni ngay xoole doomu aadama yi bëtub xaqiqa ginnaaw bëtub sariya bi mooy nga leen di dogal ngànt di nangu seeni ngànt bañ leen a yedd lépp lu ñu jëflante ak yow moo xam ci wax moo xam ci jëf moo xam lu ñaaw la lépp lu ma doon nga bañ leen koo jàppe su fekkente ne lu ñu laa mooy nga bañ leen koo jàppe soo bëggee dara itam ñu xaaye la ko dox sa diggante ak moom bu mu tax mukk nga jàppee leen ko bu njëkkatee lor jëme ko ci yow bu mu tax mukk nga jàppee leen ko ndax loolu yi day danga war a jàppe ni yàlla ci boppam moo leen ca forcé ndeem daal doonul jalgati gu jëm ci diine waaye yow ci sa jëmm ji képp la jëm kon danga war a jàppe ko nii mooy danga war a jàpp ni jaam ñi di ci ngëbug suñu borom la nekk yàlla leen bind melal leen nii ñu mel li ñuy jëflanteeg yow ci lu ñaaw nga jàpp ni yàlla leen ko sant yàlla leen xiirtal ci seen jëmm moo leen forcé lii ñuy def ndax wallahu xalaqakum wa ma taamaluuna saa borom moo leen bind la ñuy jëf kon jaam ñi wëlbatiwuñu seen bopp waaye yàlla mi leen sàkk moo leen di wëlbati di leen xiirtal ci la ñuy def nga xam ni danga naan sañ ñu ko bañ kon suñ la waxee lu ñaaw baa ñu def la ko danga war a delloo mbir mi ci suñu borom jàpp ni saa borom moo dogaloon ni yaa jëmm ji da ngeen daje ci jamono mu def la nangam kon da ngay jàpp ni loolu dogalul suñu borom la ci ësal la woon nga delloo mbir mi ca yàlla bañ leen ko jàppe su fekkente ni dangaa bëgg dara ñu xañ la ko bul jàpp ni nit ñi la ko xañ waaye da ngay jàpp ni saa borom moo la ko xañ su la doomu aadama loree bul jàpp ni doomu aadama bii moo la lor déedéet
waaye dangaa war a jàpp ni yàlla moo ko sant mu def la loraange gu jooji kon da ngay jàpp ni bëtub xaqiqa ngay leen di xoole ci ñoom lépp lu ñu def ci lu ñaaw jëme ko ci sa jëmm ji nga xam ne jëmm ci diine bu leen ko jàppee jàppal ni saa borom moo leen ko sant ñu di ko jëflante ak yow mu tekkee ni innal lazi ndaal la nga xam ni yurika dana la ko méngale mooy danga ko bëgg dëtmal ko di ko wuti manaan ci ak tere mooy ci aaye ñu dox sa digganteeg loolee ba doo ko am day aw daan wala lor huwa moom day ilaahuka moo di sa buur taala mii aji kawe ji laa basara dit muy mbindeef de wa kafu te ngay fekk anhumu wala nga ne anhum walif leen ñoom mbindeef yi al azar lor ja waatihim te nga leen di jox xoqoohum seeni xaq wasbir te ngay muñ azan ak lor wala azan lor min nag wiihim tukkee ci seeni wàll maa siyaasatin nasiatin ànd ak seenu doxalin mooy laay biir abadan ba faaw wa shafxatin ak ñeewante wa rahmatin ak yërmaane duuna xasadin walif añaan wa xassinil xuluqa te ngay rafetal sa jikko jëme ci ñoom zahiran ci lu feeñ lahum jëm ci ñoom doomu aadama yi maa inqidaadin baatinin ànd ak itam nga bu biir bi maanaa nga lem ko ci biir wa hum ak seenug matale bi rifqin ci ndànkal mooy ñeewante wal i'zaani akok rafetal maa ziyaanatin wala nga ne maa siyaanati sabri ànd ak ñoŋolug dënn mooy yaatu dënn wa xastil xayri ak jublug yiiw wal amaanati ak kóoluteef mu ni daal da ngay jàpp ni doomu aadama yi xaaral beneen vocal sëriñ bi wax ni mu ni da ngay jàppe doomu aadama yi da ngay jàppe nit ñi soo bëggee dara dëtmal ko di ko wuti ñu dox sa diggante ak moom aaye la ko wala ñu def ay pexe ba xañ la ko wala niki noonu ñu yëkkati ay lor jëme ko ci sa jëmm ji bul jàpp ni mukk nit ñi la waaye na nga jàpp ni sa boroom la jàpp ni suñu boroom day moo la xañ loolu yi nga bëggoon lor ji itam nit ki lor la ko jàppal ni sa boroom moo la lor waaye nit ki loru la nit ñi daal fexeel ba fegal leen sa waay yow comme la hadis ba waxoon ni al muslimu man zalima al muslimuuna bi yaddin wa lisaanin mu ne julli dëgg daal mooy ki nga xam ne nit ñëpp mucc nañ ci ay loxoom waaye nit ñëpp mucc nañ ci ayu làmmiñam kon na nga fegal doomu aadama yi sa lor bu leen lor ci sa làmmiñ bu leen lor ci sa kàddu bu leen lor ci sa loxo itam te xaq ju war sa diggante ak ñoom itam nanga ko matale waaye bul séentu mukk ni dees na la delloo jenn aq bul séentu ci ñoom ñu sàmmanteeg benn aq waaye yow aq ju dox sa diggante ak say moroom maanaam ca jaam ñi nanga ko matale te nga muñ ba àgg ci dayo muñ lépp lu ñu la def mbaa lu ñu wax nga muñ ko te yàlla rekk tax na nga muñ lor yi bàyyeekoo ci ñoom di dellu siwaat ci sa jëmm ji waaye foo tollu na nga ànd ak ñoom na nga jéglu dañuy am appel foo tollu na nga ànd ak ñoom di leen laaya biir ndax ad diinu an nasiha diine day mbokk yi laaya biir la lépp loo xam ci mbaax wax leen ko lépp loo xam ci mbaax nga wax leen ko lépp loo xam ci safaan nga aaye leen ko suñ ko bàyyee baax na suñ ko bàyyiwul itam yow nga ñaanal leen sa borom dafa leen ak tuub bañ dellu gannaaw ci loolu ñu doon def waaye foo toll itam na nga am ñeewante ci ñoom di leen ñeewante boole itam di leen yërëm
koo xam ni yow yaa ko mag nga yërëm ko te sa borom rek tax comme ni ko ndeyam ak baayam yërëme képp ko xam ni moo la mag itam nga fonk ko jox ko wàcc waayam wormaal ko dayab wormaal koo xam ni itam yéen ñaar yéen a maase day morom li nga bëggal sa bopp nga bëggal ko àndal ak moom comme ni nga bëggee mu ànd ko ak yow lépp loo bëgg ku la ko waxal ba ñu defal la ko loolu itam nga di ko waxal di ko defal te wattandiku itam maanaam nga wattandiku itam maanaam di ko lor te foo toll di rafetal sa diggante ak doomu aadama yi foo toll ngay ñoŋal sa xol ñi ki noonu itam foo toll di jublu aw yiw te itam koo ci fasanteel kóllëre nga sàmm kóllëre ga ñi ki noonu itam nga sàmm kóolute sa diggante ak doomu aadama yi bokk na ci aayatal munaafiq yi day mooy màndargay naafiq mooy koo xam ni soo ko wóolu mu wor la kon woor du jikkoy jullit kon jullit soo fasanteek moom kóllëre ak bokki jullitam daf ko war a sàmm ni ki noonu itam kóolute gi ko nit ñi wóolu dafa war a sàmm amaana googu ci digganteem ak doomu aadama yi ndax woor day moo màndargay naafiq la te mooy di jëfalante nit ñi ci kaw lu rafet ci kaw koo ci dajal wan ko kanam gu leer jàmm santeek moom te bu la wanee gannaaw nga woor ko jël ay kàddu yu ñaaw teg ko ci daram loolu mooy mandargay naafeq kon da nga war a sàmm kóolute sa digganteeg doomu aadama yi waaye sàmm rafetal sa digganteeg doomu aadama yi waaye di leen ñeewante foo mën a toll mu daaneele bunt bi nag ci maanaam fa fi azahum mooy ndaka seeneg lor mooy doomu aadama yi tamil dana jengloo li rabbika jëmele ci sa borom fa tilkata loolee day ni'matun xéewal la alayka ci sa kaw maanaam ci yow yaa xalile yow sama xarit mooy lam waxoon ni mooy lam doore woon buntu ba ni bakkan ak seytaane noonoo gi ñuy noonoo nit ki nee na loolay xéewal la nattu yi itam lu metti metti xéewal la ndax nit ki kat su fekkente ne natt yi daf koo jàpp tiif yi jàpp ko mu nekk ci jafe-jafe ak jaaxle xamatul fu mu jëm day daal di delloo mbir mu ci suñu borom day dellu ci yàlla ndax natt yooyu nag moo waraloon mu dellu ci moo koy waral mu dellu ci suñu borom ndax jaam day lépp lu koy tax a dellu ci suñu borom loolee xéewal la waxoon nañ la ko ci jotaay bu ne ndax léeg-léeg da ngay gis nit sàggan lool waaye ne bu amee ko faatu ci këram ba am faatu ca koñ ba ca saase xel ma day delluwaat ci suñu borom te kon da ngay gis ni loolee xéewal lay doon ci moom ndax jaam lépp luy tax mu fàttaliku suñu borom lépp luy tax mu delluwaat suñu borom loolee xéewal lay doon ci moom moo tax mu wax ni mboolem lor yu la doomu aadama yi di lor loolee xéewal la ci yow ndax day tax nga delluwaat ci sa borom doo jëlee mbir yépp moomale ko sa borom loolu yi nag day tax maanaam sam xel dellu ci suñu borom nga awee ca jaare foofee delluwaat suñu borom kon loolu yi la lay jural kon ma des naa taxaw foofu incha allah buñ fi suñu borom di waatee rek nu ubbiwaat ci beneen faslu mooy faslu bi nga xam ne jàngal boobu minoo fastami'u incha allah foofu la ñu war a dooree incha allah ci suñu jotaay ba di ñëw di jéggulu borom xam-xam yi lépp loo xam ni def nañ ko ci njuumte mu jéggal nu ko li ci jub itam ñu sante ko sa borom tey ñaan mu dolli nu te dolli nu yaatu dënn di jéggulu baax a baax fi li yuridu illa al-islaha mastata'a wa tawfiqi illa billah wa salaamu alaykum wa rahmatullahi